dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. maire bi am 53 ans si xale bi am 24 ans yan conséquences la mën a jural xale bi ci wér-gu-yaramam jëmm ji nee na ma kaay ma leeral la ko mbokk yi jëmm ju bëri xam-xam mi ngi nii waaye jëmm ju bëri baatin mi ngi nii muy Serigne Djibril Niang dégg ngeen li Sonko wax ne moom la am jàpp naa ne actuellement am na ñu bëri ñoo xamante ni am na lu leen leerul woon Serigne Djibril ne ma am na lu Sonko bàyyi loolu Sonko bàyyi dinaa ko laaj lan la danañ ci dugg andi ci leeral ndax 2025 mën naa dàq 2024 Serigne Djibril ne ma pourtant secret bi lu ndaw la ku ko ci def rek at mii mooy gën a neex at ma nga weesu dañuy waxtaanee li xew ci dëkk bi jëmm la joo xamante ni bëriwul lu muy wax ku ko gën a xam rawaan wala ku ko gën a xam tabi'a gisuma ko ci sëriñ si sëñ bi Sénégal dañu namm di jàkkaarloo ak yow ngir li nga jàngale xam-xam ci ay kàngam ci dëkk bi ñu bàyyi la nga nuyoo ñu soog a waxtaanee li xew ci dëkk bi. aouzu billahi min sharri shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi lazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wasalaatu wasalaamu ala ashrafil xalq sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbokk julli di ñoo ngi leen di nuyu dégg di la fay nuyoo di ñaan lépp loo xam ne wax nañu ko fi comme xam-xam yàlla miy def barke tey def dégg ak topp yàlla na yàlla defal ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maire bi sëy ak xale bi ñu bëri naan sëy bi ànd na ñi naan sëy bi àndul boo demee ci côté médecine ndax ci wàllu santé xale war naa sëy ak mag sëñ bi tey waxtaan bi fii laa bëgg ñu njëkki ko fa bala may dugg ak yow ci rawaan mais est-ce que nekkul ne tamit xale bi rawaanam day booster rawaanu mère bi parce que sëy des fois tamit intérêt lal ko ginnaaw nee nañ réew mi bokk nga ci ñi fi gën a xam tabiha bokk nga ci ñi fi dàq seet bokk nga ci ñi fi gën a xam li nga xamante ni moom mooy biddiw bi ànd ndax biddiwu xale bi dafa ànd ak biddiwu mère bi lii nekkul conséquence sëy bi wala sëy bi plaisir rek moo ko lal wala dafa am ñoo xamante ni visu mag la ñu am wala dafa am ñoo xamante ni visu xale la ñu am tey bëgg naa nga leeral ñu ko ginnaaw Sénégal nangu nañ ne xam-xam kenn ëpp la ko fii ci réewu Sénégal. fa tabarakallahu dégg yàlla na yàlla barkeel sëyeeg ku la mag yàgg na fi góor am soxna soo xam ne moo ko mag yàgg na fi bu ñu fàtte yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Xadijatu soxnaam su tedd soosu moo ko magoon Abdallah sax xam-xam wax na ni fa tabarakallahu sunu yaay Amina di yaayu Seydina Muhammad moo ko magoon dara nekku ci fa tabarakallahu waaye cas bi daa particulier waaw ndax boo jëlee fa tabaarakallaahu ku góor ki turam adat ko damay bañ a tudd tur jël ku jigéen ki adat ko di nga xam ni ku jigéen ki lu ko yóbbu ci ku góor ki allahu akbar ma ne ñaar ñii ku jigéen kay war ku góor ki nit di nga am ci wàllu baatin loo manqué tey boromi cër waaw am loo xam ni boo gisee fa tabaarakallaahu ci ku ko yàlla def nga wari ji ko dégg kenn ku ne nday joor nga da ngay wër sa càmmoñ dëgg la gone gu góor gi biddiwam leer la waaw xale bi mën na am tur mën na am alal dégg ko ma de moom xale bi naari yu la allahu akbar gone gi pouvoir dafa dox ci moom te boo laajee moom ci boppam wala mbokkam nekkul tey la ko ku ko mag soog a topp wax na ko ci biir waxam sax moom. ma ni wax na lu mel noonu. waaw ma ni nekkul tey la ku ko mag soog a topp. ndax gone gi biddiwam. yàllaa koy gëngëngal. xëccal ko. fa tabaarakallaahu ñi nga xam ni dañ ko mag. ndax xale bi kilifa la. ndaw si nag. seetkat la. mën na am xool na biddiwu xale bi. gis ci mbiram. xam ne xale bi mën na ko yokk pouvoir. ma ni loolu boo ko waxee sax leer na. kan moo xamul woon seetkat bi te xam ko léegi. leer na nañ ñëpp xam nañ ko. lu tax. xale bi gone gi. su yoon ak moromam. waaw lu tax ñu xam ko. te soxna si bàyyi leen xel histoire am. Sëñ Jibril defal ma foofu code loolu dama ko yeggaleel ci biir émission bi. mais fii dama bëgg tey nga dugg ak sénégalais ci ñoom. dama gis sénégalais des fois nit day jékki-jékki rek am envie saraxe ñebbe. wala nit jékki-jékki am envie saraxe mburu may dégg des fois ci sa waxtaan di ngay faral di def ak cuun nga naan nit ku nekk am na sarax bu nekk saraxam saraxu doomu aadama. dégg fa tabaarakallaahu Sénégal dañ dul xam ñaar.
Sénégal xamuñu lan mooy jinne wa maa xalaqtul jinna wal insi illaa liya'buduni yàlla nee na maa bind nit ak jinne pour jàmm nit bindee fu à part la jinne bindee fu à part la waaye fa tabaarakallaahu wal jaanu xalaqnaahu min maarijin samuumin yàlla ni man maa bind jinne ci safar su tàng jër waaye nit nag xalaqnaahu min turaabin yàlla ni man maa bind nit ci suuf ci ban waaye dégg kan moo fi judd ba takk ban Allahu akbar kenn ñun ñëpp biñ juddoo ragal naa ne fa tabaarakallaahu kenn takku ci ban waaye sunu cosaan ban la bi ñu yàlla bindee nag ba pare dañoo classé ñii ci turaabiyu mooy suuf ñii ci xawaa'iyu mooy ngelaw ñii ci maa'iyu mooy ndox fa tabaarakallaahu ñii ci naariyu mooy safara am na koo xam ni danaan waa tabia nan la mën a amee te ñun ñëpp ñu naan kii suuf la kii ndox la kii ngel te ñun ñëpp suñu cosaan di suuf man la jàngoo dama lay jox exemple bu doy waar dafa am ay élèves yoo xam ni ñoom ñëpp 6 ans la ñu am école tijji kenn ku ne baayam jàpp ci loxoom yóbbu ko ci école ak extrait de naissance am ak frais d'inscription am bu ñu yeggee ku inscrire duñ la yóbbu ci classe A 6e A ki ñu yóbbu ko ci 6e B ki ñu yóbbu ko ci 6e C te ñoom ñëpp ñoo tolloo at bokk bi ñu bis bi ñu inscrire dégg bi ñu yàlla bindee ci ban ba pare dañoo kenn ku ne dafa am jaaruwaay yow sa jaaruwaay day nekk suuf man sama jaaruwaay nekk ndox kii jaaruwaayam nekk safara tabia boo ko déggee jaaruwaay la station boo xam ni ruuxu doomu aadama bi dafay stage léegi tabia ak rawxaan du benn kon bokkul déedéet rawxaan mbindeefu à part la rawxaan kattanu leer la rawxaan kattanu leer la yaa ngi dégg nit ki keroog bi ko yàlla bindee la ko booleeg rawxaanam yontu yàlla Muhammad dafa wax ci rawxaan lu am doole nee na ku yàlla bind am na rawxaan gum la booleel man yonent bi yàlla nootal na sama rawxaan ba du ma def loolu lu ma bëggul kon nga dégg nit ki rawxaanam mën na ko def loolu lu ko neexul kon doomu aadama bi war naa xam rawxaan dafa da nga dégg sëni ci li ñuy def nga ni moor ñu ni moor turaabiyu la nga ni ibrahima ñu ni ibrahima hawaayu la wirul déet kon loolu valable déedéet kon xaadim faal yëpp bokkuñ tabiha déedéet dama sëy yëpp bokkuñ tabiha soo xam ni booy xool nit ki tabihaam doo ko laaj turum ak santam doo ko laaj turu yaayam ak santam turam kese nga soxla ak turu yaayam kese sant bokkul ci tabiha sant bokkul ci tabia ndax li ñuy xool mooy cosaan waa léegi dégg sant daa bokk ci tabia aadama lu mu sant waaw loolu jaaxal na moom xawaa lu mu sant muhammad lu mu sant sant du cosaanu nit ki sant bi mu xewee yàggul léegi bu dee dañuy xool tabia nit ki di jël turam ak santam kon ku amul sant kenn mënut a xam sa tabia moo xam beneen xam-xam léegi bu dee tabia da ngay dégg ñu naan la ñi judd ci juillet yëpp tey lion naar yu lañu wirul tabia ak horoscope du benn bokkul waa léegi ma laaj la horoscope lu ñu koy xoolee mooy ci date yi nga xam ni fa tabaarakallaahu nit ki judd na ci weer bi wala nit ki judd na ci mois bi bi sàngam ci mois bi ñu xool horoscope am waaye ki nga xam ni ba muy judd calendrier grégorien bi xaw ma lu ñu koy waxee calendrier bi amagul kooku du ñu xamee tabi am ki nga xam ne bi muy judd déclaré wuñ ko kooku du ñu xamee tabi am tabi am nit ki boo ko soxlaa turam ngay jël sànni santam jël turu yaayam sànni santam maanaam doo ci boole sant gi waaye boo nee Moodu da ngay adat ibnu faatu ibnu bi booy calculer da nga ko ciy boole ibnu 53 la su dee ku jigéen ki da nga ciy boole bintu ibnu mooy fils de bintu mooy fii de loolu da nga ko ciy calculer waale ci nga mën a xamee doomu aadama bi lan mooy tabiam lan mooy saraxam lan mooy biddiwam tabia ak biddiw du benn nit ku ne am na bés boo xam ne ci la biddiwam di fànq lu ko ci waaye ñaanal yàlla mu nangu nit ku ne am na waxtu boo xam ne ci la biddiwam di soox ku ko ci bëgg liggéey ko ci mu soo xam ne dégg doomu aadama ni ko yàlla bindee booy lu ko noonu kese 7 jours sur 7 ñu mu laa liggéey ci 7 jours yëpp jàpp la mënul nekk amul nit ku ko woyofee noonu kon nit dafa foor yàlla dafa teral doomu aadama wala xadd karam naa bani aadama waayant bi ak xale bi am lu ci waroon a leer te leeragul loolu loo ciy wax
fa tabaarakallaahu foog ma tëjaloo rek dama ñu la rawxaanu ndaw si moo ànd ak rawxaanu waa ji dégg mu soo xam ni kenn ku ne booy nañ la ba pare ku la ëpp rek ngay wër waaw kenn ku ne booy nañ la ba pare ku la ëpp rek ngay wër nit am na jabar ubbiiku nit am na jabar tàkk nit am na jabar ñëpp xam ko nit am na jabar yëkkatiku voyante bi yàllaa ko booleeg booy bi mu gis biddéewam ci booy bi biñ ko boyalee ba pare mu xam ne benn ventilo moo fi nekk benn uppukaay fi ne muy gone gi xale boobu yàlla na ko yàlla sàmm nañ ko jàpp te déglu ko te dégg ko ma ni sëy bi mbëggeel mën na ci am waaye spiritualité baatin daa rax ci biir yàlla na yàlla barkeel